أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. لي موي خاجو فكيل بي في وقتانو الصلاة على النبي صلى الله تعالى عليه وسلم جمتي جناو بني وخي الصلاة على النبي دي دفق يو تي بوي سكرات تي باميل نموي دفق يو نموسل تي سورة وتابل الجنة. جلنن تي تيرب يوسف بن إسماعيل بي وخ أفضل الصلوات على سيد السادات مي وخني كان تي غاي يالا نينا بودي بري الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم ديغا أم تدنغا غوتولني بوي سكرات صلى الله تعالى عليه وسلم دينا تيو تدينا لون لين لا ديغون لب تي خيول في ngay سكراتي موي حور العين بالي يرافد يتي الجنة ترا ngay الجنة يب بو ngeen delto gannaaw ci waxtaan yi jiitu da ngeen gisaat li Abdul Wahid ibn Zayd nettali woon ca waajam àndaloon ca yoonu Makka te lu muy def rekk boole ko salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam lu mel noonu Abu Layth tamit nettali na ko ne Sufyaan ath-Thawri moo ko wax mi ngi ci téereb afdalu salawaati ala sayyidi saadaati ba tey Ash-Shibli wax na ne dafa am benn dëkkandoom bu faatu mu gis ko ci gént ne ko ba jàmm waa ji ne ko njaqare mu rëy moo ma dikkaloon ci sama bàmmeel ne ko biñ may laaj sama làmmiñ dafa damm woon xawma lu may wax ba kenn ci ñaari malaaka yi ñëwoon doon gaawtu ngir mbugal ma waaye ca saasa jëmm ju rafet dox sama diggante ak moom musuma gis kanam gu rafete noonu mu daldi may wax li ma war a tontu lépp li ma gaggoon liñ ma laajoon te xaw ma ca dara mu wax ma lépp ma tontu ko na mu ware ma laaj ko mooy kan mu ne ma man malaaka laa mu yàlla bind ci yoolub salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam te yow danga daa bari looy def salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam ci ndigalal sama boroom dinaa la setal ci mboolem looy tiit ak ci mbugalum sawara te duma teqalikoo yow mukk ba keroog ma lay tabbal aljana te noonu lay amee ndax kuy baril salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam kenn du la mbugal ngir sallallahu taala alayhi wa sallam moo wax ne inna allaha taala la yanzuru ila man yusalli alayya ومن نور الله تعالى إليه لا يعذبه أبدا صلى الله تعالى وسلم moo wax ne kuy julli ci man yàlla dalay xool te yàlla kum xool du la mbugal nee na tamit man salla alayya lam yaliji naara kuy julli ci man du tàbbi sawara dal di ne man salla alayya 100 marratin تزحزحت النار عنه مسيرة 500 عام من تسخ كوي جولي تي من سوارا دالاي داندو لو تولو تي دوخوب جورومي تيميري ات صلى الله عليه وسلم وخنا أن جاكم يوم القيامة من أهوالها ومن مواطنها أكثركم علي صلاة كي جنا موتشي تي يين تي نياقاري بس بنتي با ak ay jaaru waayam mooy ki ëpp lu muy def salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam
segam salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam dalay soril sawara ñàkk koo def mën na la tàbbal sawara ndax sallallahu alayhi wa sallam moo ne man dukirtu indahu fa lam yusalli alayya axtaa tariqa aljannati ku dégg sama tur maanaam ñu tudd ma te julliwul ci man na xam ne wàcc na yoonu aljana te wàcc yoonu aljana mooy ak réer dëgg te ku réer te xeedi moo tax mu waxaat moom sallallahu taala wa sallam ne man dukirtu indahu fa lam yusalli alayya faqad shaqiya ku ñu tudd sama tur fi moom te julliwul ci man na xam ne ku texeedi la te ku texeedi sawaraay sëg mujj moo tax mu waxaat ne man dukirtu indahu fa lam yusalli alayya daxala annaara ku ñu tudd sama tur fi moom te julliwul ci man na xam ne ma nga ca yoonu sawara te bu ko wàccul ci biir la jëm wàcc gi nag mooy di julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam di ko baril fu ñu tudde turam nga julli ci moom sallallahu taala alayhi wa sallam looloy waral ñu tege ci yoonu aljana te buñ ko wàccul ca biir lañ jëm moo tax sallallahu taala alayhi wa sallam waxaat ne man nasiya salaata alayya nasiya tariqa aljanna na ngeen xam ne ku fàtte salaatu ala nabii sallallahu taala alayhi wa sallam fàtte na yoonu aljana kon alsalaatu ala nabii sallallahu taala alayhi wa sallam sikkuwul ne mooy yoonu aljana ci lu amul benn werante ahmad ibnul mubaarak firndeel na ko ci téeram bi tudd al ibriz nee na malaaka yi wër aljana ak yi nekk ca buntu ya seen sikkar mooy salaatu ala nabii sallallahu taala alayhi wa sallam te ci barkeb salaatu ala nabii sallallahu taala alayhi wa sallam ci la aljana di yokkoo saa bu ñu jullee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam aljana day gën di yaatu ci salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam buñ def bu ne te ñoom duñ gàttañ lu ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ñoom malaaka yooyu aljana tamit du dañ di gën di yaatu lu dul bu malaaka yi bàyyee salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam di def at tasbix di sàbbaal suñ borom subhanahu wa taala bu feeñoo waa aljana ngir ñu gis ko bu ko malaaka yi gisee ñoom dañuy dagg luñ doon def ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam di sàbbaal suñ borom subhanahu wa taala bu ko defee aljana dootul yokk ndax malaaka yi bàyyi nañ salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam nga giñ doon def ba keroog ñuy delluwaat ci di ko defaat moom salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ibnul mubaarak nee na dafa laaj cheikh abdul aziz dabbaax ne ko lu tax aljana di yokk di gën di yaatu ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam te du yokk ci tasbiix wala beneen sikar bu malaaka yi mën a def mu ne ko aljana dañ koo bind ci leerub sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax te da koy namm ni doom di namme baayam bu tukkee bu déggee lu bokk ci moom rekk danaan fii wuti ko noo nii la demee segam malaaka yi dañoo gaw aljana wet gune ñu féete fa bu ñu jullee ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam wet gune ci aljana day daw wuti ña fa féete bu ko defee ñoom it ñuy dandu rekk te taxaw aljana tamit di leen topp di topp kenn ku ne ca wet gam nekk kon loolu leer na ne kon day gën di yaatu bu fekkoon ab cercle la wet gune day topp ña fa féete bu ko defee cercle bi di gën a yaatu cheikh abdul aziz ad-dabbaax mu mag ma nee na bu fekkoon may na aljana ndigal moom suñ borom subhanahu wa taala kon dina fekk si sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu nekkee ak dunya di ànd ak moom fu mu jëm fu mu fanaan mu fanaan fa waaye cheikh abdul aziz ad-dabbaax nee na suñ borom dafa bëgg ñu gëm ko ci kumpa cheikh abdul aziz nee na
bu sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam duggee aljana moo ko xeetam aljana dina ci bég mbégte mu kenn mënta nat sëriñ Tuubaa xaadimul Mustafa sallallahu taala wa sallam ne wa tuusilu al abda ila al jinaani gadan wa tadfau an niiraan mu ne salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam day wommat jaam bi ba tàbbal ko aljana ëllëg ba noppi di jëñ sawara bu di ko gën a sori saa yu koy def te boo ko saxoo di ko def lu bari fii ci àdduna la la suñ borom di wane sa barab ci aljana bala ngaa dee ngir tàmbalee la ko bégale moo tax sallallahu alayhi wa sallam wax ne man salla alayya marratan lam yaxruj min addunya xatta yubashara biljanna ku julli ci man benn yoon yàlla dina la bégale aljane balaa ngaa dee bala ngaa génn àdduna am na faneen fu mu waxaat ku julli ci man junni yoon du dee te suñ borom bégaliwu ko aljana mel ne dañ ne ko ci nan mu ne man salla alayya fi yawmin alfa marratin lam yamut xataa yara maqaadahu min aljannati xanaa suñ borom won la sa barab ci aljana te deewagoo muy neex ci sa xol nga di ci bég bu boobaa yàlla gërëm na la waaye yow tamit gërëm nga ko ngërëm loo mënta wone dëgg-dëgg boo duggee aljana yàlla dina la teral teraanga yoo xam ne bët mësu ci tege xel mësu koo xalaat mësta toq ci am nopp lépp ci daraje yónnente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ak ci daraje salaatu ala nabi sallallahu taala wa sallam sallallahu taala alayhi wa sallam nee na aktharukum alayya salaatan aktharukum azwaajan fil janna bokk na ci teraanga ya ku ëpple looy julli ci man yaay ëpple ay soxna ci xuurul ayniya ci aljana wa dukira fi baadi al axbaari anna ma min buqatin yuktaru fiha alsalaata ala muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam illa tasiru rawdatan min riyaadi aljanna wa xisnan wa xijaaban bayna almusallina wa bayna annaar nettali nañu ne pàkk bu ñuy def salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam lu bari maanaam barab buñ koy defee lu bari pàkk booba dina mujj nekk ab jardin ci jardin àjjana ya te dina dox moom salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam googe diggante ñiy def salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam yi ak sawara kiy def salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam salaatu ala nabi bi day dox digganteem ak sawara waaye bu nit ki faatoo ba muy tàbbi aljana ci yërmaande yàlla wala mu dem sawara ci maanu teg yàlla wal iyaadu billah dina jaar ci barab yu tiis di ay jaarwaay yu metti fenn fu ci nekk bu fekkee daa nga bari looy def salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam dina la fa jariñ lu la fa laneen lu dul moom mën a jariñ bi njëkk ci jaarwaay yooyu mooy booy sukkuraat niñ ko waxe woon waxoon nañ ca gannaaw njariñal salaatu ala nabi ca foofa waxoon nañ biir bàmmeel buñ lay laaj nam la fay taxawoo alxaafid as-saxaawi nettali na ne dafa am soxna su ñëwoon ci alxasan al basri ne ko sëñ bi man de sama doom bu jigéen dafa faatu ma bëgg koo gis ci gént alxasan al basri ne ko boo delloo sa kër boo jullee gee bala ngaa tëdd na nga julli ñeenti rakka bu ci nekk nga jàng ca faatixa ak saaru alhaykumu takaathur ba mu jeex benn yoon boo paree nga door a tëdd waaye boo tëddee da ngay def salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ba nelaw bi soxna si defee noonu dafa gis doom ja ñu yeew loxo ya yeew tànk ya ak ceeni sawara di ko mbugal mu metti bi mu yeewoo mu daw si ci alxasan al basri nettali ko lim gis lépp alxasan ne ko defal ko sarax ndax yàlla jéggal ko guddi ga ca topp alxasan al basri gis ci ay nelawam nekk ci jardin ajjana ya moom alxasan al basri
di dox ba mu yàgg mu gis benn lal bu rafet ci benn jardin ci jardin àjjana yi ndaw su rafet lool tëdd ca ñu solal ko benn couronne bob leer mel ne buur mooy yi buur yi di sol bi alxasan agsee ci moom ndaw si ne ko alxasan ndax xàmmee nga ma mu ne ko déedéet ndaw si ne ko maay doomu soxna si ñëwoon ci yow te nga digaloon ko mu def salaatu ala nabi sallallahu taala wa sallam alxasan ne ko sa yaay de lim ma nettali woon wuute na ak ni ma la fekke ndaw si ne ko li la sama yaay waxoon de lépp am alxasan ne ko lu la àggale ci daraja ji kon ndaw si ne ko fa ma nekkoon maag sama juróom-ñaar fukki junniy moroom ñoo fa nekk ndoowoon ñu di ñu mbugal mu tar lool ni la ko sama yaay nettali woon rekk waaye waa ju baax moo romb armeel ya dal di julli ci yónnent bi sallallahu taala alayhi wa sallam benn yoon dal di ñu yéene yool bi yàlla nangu ko ci barkeb waa ju baax jooju ñu daldi dakkal fasaasa bugal ma sama wàll nag ca salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam googee mooy nii nga ma fekke tey lu mel ni al-Qurtubi nettali na ko ci at-Tadhkira mucc gi juróom-ñaar fukki junni nit mucc ci mbugal muñ leen tegoon ci seen bàmmeel mi ngi amee ci darajay benn salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam rekk kon yow mi ko saxoo ba saw làmmiñ làgg ci kenn xamul sa pay nu muy toll salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam dina doon ak leer ci sa bàmmeel di la dimbale ci tontu laaj yi la fa ñaari malaaka yi di laaj boo gagee di la teggil mbugal defal la fa ay xéewal ba keroog dekki sallallahu taala alayhi wa sallam nee na akthiru min as-salaati alayya fa inna awwala ma tus'aluuna anni mu ne dee leen baril salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ndax liñ leen di njëkk a laaj ci biir bàmmeel mooy samay mbir bàmmeel xat na lëndëm na tàng na raglu na lépp lu lay musal ci ay mettitam lu jara def la lu jara fonk la buñ dekkee nag jëm ci barabu attekaay ba leeruk salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam moo lay leeralal saw yoon suturaal say awra